comme nee na iqra bismi rabbik alladi xalaq baatu xalaq parce que dañu poser ci seen question yooyu xaw ma ndax am nañu réponse bi wala déet l'homme est-il le produit de l'évolution ou de la création ndax dafa tëb tëb rek ñu bind ko mu ni jëmm ñëw taxaw wala dafa am fu mu jaar di évoluer ba yegg fi mu yegg mais xam nga yàlla dafa am façon moom bu moo waxee du jël style scientifique yi détails yu bari du ko tudd day wax rek l'essentiel pour moom moo di alladi xalaq mu ni la inna allahu xalaqa kulla dabbatin mimma kon almuhitu almaai ñëw xalaqa kulla dabbatin mimma fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'in yàlla nee na yi ngeen di gis yépp ñuy dund di dox seen soxla ci kaw suuf yàlla nee na maa leen bind waaye seen cosaanu bind ci ndox la jóge ndax wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy donc ci ngay soog a comprendre façon bi mu laa wax ni la fa minhum xalaqa kulla dabbatin mimma donc ndox bi dellu si mu la fa minhum man yamshi ala batnihi yooyu nga xam ni yamshuna ala batnihim ñooy albarmaiyat maanaam mooy li ngeen di wax xawma les reptiles du boobu de barmaiyat yi mooy ban les amphibies ok am na ko ko wax fële les amphibies mooy albarmaiyat ñoom yamshuuna ala batnihim wa minhum man yamshi ala rijlayn yi nga xam ni yamshuuna ala rijlayn mooy azawahif mooy lan mooy bi nga waxoon léegi waaw kay mooy les reptiles mooy azawahif wa minhum man yamshi ala arba'in mooy as-sudayat mooy les mammifères donc yàlla jox la étape yooyu pour wan la ne ñetti xeeti dundat la bind xeetu dundat yu nga xam ni seen biir la ñuy doxee seen soxla naa dañoo watatu bu ne dañoo watatu nag yaakaar naa ni ñoom seen commencé ci ñoom sax ba ci wallax njaan ba ci ñoom jaan ñooñu ñëpp yamshuna ala batnihim bu jógee ci boobu mu ne la am na yoo xam nag wa minhum man yamshi ala rijlayn seen ñaari tànk dañoo doxe yaakaar naa bu la waxee yooyu daa mën a commencé ca ñoom seen janaxat ba ci ñoom seen mbottak yor seen ñaari tànk di tëb ku nekk ak façon ba mu la binde yooyu yëpp benn bu ci nekk kañe yeeg yëpp ñu ngi ci biir mbaaxam yamshuna ala rijlayn kañe yi bokkul maanaa
ganaar lañu laa bëgg a wax xawka yi ak petax yi ak yi mel ni ñoom picc yépp presque yaam ñaari tànk yamshuna ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'in lépp lu am ñeenti tànk nag soog a ñëw yépp ci kaw suuf moo xam animaux sauvages yi la wala muy animaux domestiques yi donc yooyu yëpp yàlla dafay wane rek mën-mënam ak kenn ku ci ne ak nature am ak li mu ko wutal pour mu évoluer mais li am solo nekkul foofu li am solo mooy cosaan bi mooy aljamaadaat ñoo am bi jamaadaat yi pare an nabataat ñoo ci topp bi nabataat yi amee après xayawaanaat yi ñoo ci topp bi xayawaanaat yi amee ba noppi bachariyaat yi ñoo ci topp donc aljamaadaat mooy les minéraux bi minéraux yi pare an nabataat moo ci topp te mooy les végétaux bi nabataat yi pare alxayawaanaat moo ci topp te mooy les animaux bi xayawaanaat yi pare albachariyaat te mooy les êtres humains ñoo ci topp mais évolution boobu nan la demee évolution lañ ko tuddee mais évolution bu ànd ak mutation ak taxawul maanaam les minéraux aljamaadaat am na fu ñu évoluer ba dugg ci martabatu nabataat bu ñu demee ba dugg ci biir degré végétaux yi donc fan la ñu plafonné ci côté végétaux yi mooy al isfanj mooy éponge waaw éponge foofu la minéraux yi di dem ba dugg ci degré végétaux yi moo tax éponge matière la comme genre ci minéraux yi la bokk mais dafay évoluer comme plante yi ci biir géej bu ñu ko génnee ci biir géej gi nag ci lañ koy soog a travailler ci côté chimique pour que mu nekk matière bi mu nekk ñu soog cee def matelas éponge yi donc kon jamaadaat yi foofu la ñu évoluer ba rejoindre nabataat yi les minéraux rejoindre les végétaux mais yemuñu fa ñu évoluer ci ñoom jamaadaat yi comme léegi am nañu degré végétaux yi ñu évoluer waat ba dépasser waat cadre végétaux yi dem rejoindre cadre les animaux fan lañ ko defee ci alxalazoon te mooy escargot boo ko gisee genn wàll gi man nga ni rab la ndax daa dund mais geneen wàll gi ci des presque da ngay wax ne xeer la parce que xor la léegi nag mu des an nawa al bashari an nawa al bashari jógewul directement comme li Darwin wax ni sunu maam yi ci golo la ñu jóge am na une partie de vérité mais nekkul lu mëtale parce que nekk gi sunu maam yi nekk ay golo jógewul ci mutation bi ci volonté yàlla la jóge boobu rek moo ci mat a préciser waaw nekk gi sunu maam yi jóge ci wàllu golo du lu nga xam ni scientifiquement ni ko Darwin waxe ci mutation bi la jóge mais mu ngi jóge ci lu nga xam ni borom bi
moo ko décidé pour def ko. xam nga lu tax yépp boo toppee alquran da nga koy jëli. xam nga comme bi mu ne damay bind nit, xam nga malaaka yi am na lu ñu wax atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. tudd nañu fasaad bi, tudd nañu it safaku dima. koo xam ni boo ko bindee ci kaw suuf dana fi def dégâts yu dul jeex te dana tuur deret. est-ce que jar na ko? mais yàlla itam comme moom dafa catégorique mun leen inni alamu ma la taalamun. ma leen doon yëgal rek nag, waaye man mii def xam naa li may def. walla ñu retiré wu. mais yàlla itam bi mu moo xamoon na ko, mais bi mu demee ba scénario boobu ñëw mu gis ni awaadim yu jëkk ya awaadim yu jëkk ya fasadu fi ard, safaku dima, mais ba ca des abadu taaxut. moo tax foofu la idolâtrie foofu la jëkk commencé. idolâtrie boobu ñu doon def di jaamu comme ni mu leen wane yenn genre luy niroog ay sanctuaire ci doj yi, ñoom yooyu dañ ko gëmoon parce que xamuñ woon, parce que fitratu tadayyun mu ngi ci ñoom. dama jum du fitra, garizatu tadayyun. ñoom it ñuy wut lu ñu jaamul seen bopp, mais sans pour autant yàlla wax leen ko. comme la ñu jaamu nag bokkul ak yàlla mi leen bind, yàlla révolté ne fa minhum man laanahu llah. foofu ngay déggee li daaneel Darwin ba ñu demee ba tooñ ba ëpp ñu yàq ci kaw suuf. fa minhum man laanahu llah wa ghadiba alayhi wa jaala minhu alqiradata walxanazir ndax wa abada taaxut. yàlla nee na ba ma demee ba xool seen defin, te loolu taxul woon ma indi leen fi, ñii rëbb naa leen rëbb guñ dootul tekki dara, ñii jéppi naa leen ba la war ca ñoom indi naa ko. mais am na ci ñu nga xam ne ñoom ñoo gën a pire, mooy dem naa ci jéppi leen ba faf ñii ma soppi leen ñu di ay golo, ñii ma soppi leen ñu di ay mbaam xuux. ñu ni ko lu tax mu ni waxuma la yàq geeg yeneen, mais ñu jël leneen jaamu ko te man ma bindi leen nekk fi. manque de reconnaissance bi moo tax may itam ma fexe ba la ma leen defaloon ñu tanee ko ñi ci des, ma fexe ba ñu yemat ñi ci des. ñu di ko wax ci beneen explication bu ñu gën dégg, parce que tooñ nañu rek nii ban tooñ, mel ni dañuy laaj yàlla, mel ni ay avocat yu taxaw di ko laaj, mais jox ñu yeneen explication. mais xam nga manqué wul dara. mu ni d'abord kafaru, dégg nga waxin bi, d'abord kafaru weddi nañ. ñu ni ko ak ban, mu ni yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. kenn mësul gis loolu. yàlla nee na ni ma leen fonkeek na ma leen defee, dama dem ba yëg ne teraanga yi ma leen jox yépp bu ñu koy consommer comme ni rab di consommer la ñuy consommer, yëgatuñu seenug nite mais seenug rabe la ñuy yëg. ma xam ne comme nag nekk rabe gi moo leen gënal, ma delloo leen ci rab. ñii ma def leen golo, ñii ma def leen mbaam xuux, jeex na. wa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin fa jaalnaha nakaalan
bu ko defee nag kon